auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yépp noo ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikhul Khadim ñaan yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp mu àggale ko ñaanal ko mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp sunu boroom yàggal leen ci kanam njaboot yi te wéral leen ba li ñu naal ci lislaam nu yàggale ko waaye di beral ab nuyoo xalifa maam Thierno Ibrahim borom Daarul Moxti muy Serigne Bassirou Anta Niane mi nga xam ne moo wuutu Serigne Abbas ci bu yàggul ñaan yàlla sunu borom kàttanal ko ba li ko magam yi jiitu woon yépp naaloon mu àggale ko ak mboole njabootu Cheikh Ibrahima gi yépp noonu la ñu koy ñaanale Serigne Moustapha Absa xalifa Cheikh Mouhamadou Awa Balla waaye alaaji maam Thierno ñu nekk ci bopp njabootu Serigne Cheikh Awa Balla di sunu wasila di nuyu Serigne Khalilou Rahman mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mahamadul Makhtar ñuy sunu wasila te wàcc bu yàggul rek di ko dollee ñaanal di sàkku àdduna bépp mu ñaanalal nu ko sunu borom dolli ci moom ngërëmam dolli ci moom yërmandeem ak njéggalam di siyaare jabootam gi yëpp jaare ko Serigne Khalil mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi waaye jëwri nañ Serigne Sidi di sant ak nuyu Serigne Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne wax nga ko léegi Serigne Pape Cheikh ñi nga xam ne yabal na leen fi ngir nu ànd ak nun ci jataay bi loolu lépp ak baaxam ak bëgg sëriñ bi rek moo waral loolu di siyaare kilifa yi ci yoon wi yëpp xaj ne bu ñu demee ba ca kanam danañu mën a tudd ñu bari waaye nag di nuyu Sëñ Abdou Lahad Diouf mii nga xam ne moom la ñu bokkal jataay bi muy sunu mag moom it di suñu lépp ñu di ko ñaanal yàlla suñu borom dal di ko jàppale nuyu nag waa kër gi tàmbalee ko ci président Youssou Ndour di ko ñaanal yàlla gën koo jàppale bu baax te dimbale ko noonu lay nuyoo Birane ak Njaga ak Buuba maa ngi wax léegi kii na ko Birane ak Buuba ma ne leen xam naa damay bëgg a par dem ci Youssou rek ndax ginnaaw nee na sama waay te moom mooy gën a kii waaye kii nee na ma bul def loolu Buuba nee na ma loolu moom bàyyi ndax maa ci jiitu maay première fans bi kon maa ngi koy nuyu di nuyu sama xarit bi sëñ Pape An moom ku baax la fa ñàkk ki ñaan maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ci yiw gi li nga wax lépp ci yow rek la nekk lu waaye amul rek mënuloo ko joxe li nekk ci yow rek ngay génne kon yow it maa ngi lay sant ak sama sëriñ bii ma feggool muy sëñ Mamour Mbacké moom di kilifa ku xam yoon wi xam maam borom Cham mook sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp nga xam ne sëñ Abdoulaye yàllaay buur mooy seen xalifa lu ko ñaanal yàgg ak wér Pape Cheikh maa ngi lay nuyu ginnaaw ñaari wàll lañu kon maa ngi ñëw ci nuyoo bi ak bokk yi nga feggool Alaaji Ndoy Baan Garmi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax Modou Ndiaye ak soxna yooyu ngeen feggool ñoom ñëpp maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi di leen ci ñaanal yàlla defal leen ci tawféex defal leen ci ndimbal ba yiw yi nga xam ne day wàcc ci jataay bu ñuy waxtaanee baax yàlla wàcc ko sunu kaw ñun ñëpp loolu noo ngi nuyu it Cissé moom it ci jokkale gi ak kilifa yëpp ak mboolem yoon yëpp ak Sénégal gi yëpp ak adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare bu baax jërë ngeen jëf macha allah sëñ Mamour jërëjëf sëñ Gana jërëjëf sëñ Pape jërëjëf it Alaaji Pape manis naa wax ne Pa bay ni muy ñaari Pape yi yal na leen suñu borom taxaw te suturaal leen amiin amiin Mbàkke ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Gana di ko ndokkeel di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko tawféex defal ko ndimbal ndax sëriñ Abdou Lahad daan na wax ne jàmbaar amul ku ñu dimbale am kon yàlla na ko yàlla dimbale ci barkeb sëriñ Touba ba yéene ji nga xam ne moom la ñu sumb ñu mën koo mottali ci mottalin wu kawe njort may profité nag di nuyu mboolem ñi ci plateau bi yëpp gannaaw Pape Cheikh tàmbalee ko ci sama xaritu bopp di sama lépp El Hadji Mouhamadou Ndoye Bane moom suñu soppe la suñu lépp la wax dëgg yàlla féete nañu fu ne
El Hadji Mamadou Mbaye Garmi moom fu mu toll dafay wax lu baax ci ñun li muy xool ci ñun rek moo nekk ci moom ni ko sëñ Gana waxee léegi ci papaan di nuyu bu baax it soxna yu tedd yi nga xam ne ñoo toog ñoom soxna naata ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ñu war a waxtaane nag Seexul Xaddiim sëriñ Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko sëriñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur mi fi nekkal Maam Mor Jaara yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi yépp bu ñuy waxtaane sëriñ Touba nag dañuy waxtaane Abdullahi wa Xaddiimi Rasuulihi muy jaamu bi yàlla bi nga xam ne moo jóg doon liggéeyaa konu yónnent bi alayhi salaatu wasalaam ba am garaatu maqaamam xaadimu rasul ñu bëgg a waxtaan ak sëñ Gana thème bi ci biir dana ci gën a feeñ sëriñ Touba ak yónnent bi alayhi salaatu wasalaam itte ji nga xam ne amoon na ko ci bëgg yónnent bi alayhi salaatu wasalaam waaye lam ko jaraloon moom Seexul Xaddiim waaye lam ca jële itam moom Seexul Xaddiim dana gën a feeñ bu baax itam bëgg gi mu bëggoon yonente bi lan la ci sëriñ bi digle ak nan la ko doxale ba ci alxuraan lépp dana ci feeñ daanaka sax loolu daf ñuy yóbbu ba ca tomb ba nga xam ne moo jiitu bu mujj ba di gànnaar laataa ñuy ñëw ci Cheikh Mamadou Fadil Mbacké sëriñ Pape daañu séddoo ñu waxtaane sëriñ Touba sëñ Gana dana njëkk a ñëw ci gis gi nga xam ne gis na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay barab yu wuute te sëriñ bi bindal ko boppam waaye bëgg gi mu ko bëgg moom nu mu feeñe ci jëmmam moom Serigne Touba nu mu feeñe ci ay jëfam moom Serigne Touba nu mu feeñe ci alalam moom Serigne Touba nu mu feeñe ci njabootam moom Serigne Touba bëgg gam bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam daañu waxtaane bëgg googu lu mu ko jaraloon lu mu ci dige waaye lu mu ca amee bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu muy jariñ ab jullit te Serigne Touba waxoon ko ci lii moom la ñuy waxtaane ci pàcc mu njëkk bi kon nag sëñ Gana laaj bu njëkk bi mooy Abdullahi wa Xaddiimi Rasuulihi sëriñ Touba mi nga xam ne biñ ko laajee maqaamam nee na daraja ci ji gën a kawe mooy jaamu bi yàlla la waaye liggéeykat bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ Touba nan la sooboo ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye gise gi ak yonente bi ci ay barab yu wuute foofu lañ bëggoon a tàmbalee waxtaan wi bismillah. jërëjëf mbokk yi ñu seetaan noo ngi leen di dogal ngànt ci waxtaan wi ñu bëgg a tàmbalee ak yéen dafay thème boo xam ne thème général bi mooy cofeel gi dox ci diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi mu ko doon liggéeyal ndax cofeel bu amul dara mënta taxaw wallaahi mais boroom xam-xam yi dañuy wax ne al mahabbatu hiya asaasu taa loo ci lu tegewaat ci lu sëñ bi jëf ci digganteem ak yonent bi rek cofeel la ko waral kooku nag bu ñu dee waxtaane loolu muy cofeel gi moom ci yonent bi alayhi salaatu salaam da ngay xam dëgg-dëgg dayoo bi cofeel am ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko sëñ bi dunde ci biir ay waxam biir ay jëfam ci biir comportement am looloo tax mu mën a àttan yan bu rëy bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay yu wuute yu baree bari dañuy wax ne wax nga ko léegi sëriñ bi defe naa amul wenn dàkkantal wu gën a rëy ci moom Abdullahi wa Xaddiimi Rasul te loolu mooy ñaari tool yi fi nekk toolub al ibadatu ak al xidma te mooy jaamu yàlla ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy atiiu Allah wa atiiu rasul topp leen yàlla topp rasulullah nit ki toppam yàlla mënta rafet te jaarewu ko ci li yonent bi alayhi salaatu salaam indi moo tax suñu borom wax ne ku topp yonent bi rek topp na yàlla wa man yuti al rasul faqad ataa abda sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa amul genn yitte amul genn bëgg lu may jëm rek ci boromam defe naa amul lenn luñ koy mën a dàkkantale lu dul loolu ba mu feeñee ci béréb bi mu feeñee di béréb bu xam-xam béréb bu alxuraan béréb bu diine béréb bu sàmm béréb bu yitte ak sell ak jëm ci yàlla
dafa am taxawaay bu rëy na xam ne ndeke ngir mi ak koom mi ak mucc gi ak texe gi ak raw gi ak xettiliku gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam. mu xam ne kon ku buur ci yonent bi nga war a buur jëm wallaahi. ndax mënee su la egg ci yàlla te jaarewuloo ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu jëlee tomb ñaar yooyu rek du waxuma jataayu tey bii waaye li des suñu àdduna lépp mën nañu koy waxtaane muy cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam wax naa la léegi na la cofeel mooy fondement ak topp lépp lu mën a doon support yi ko ŋànk ba mën a dëgër ci cofeel lay nekk defe naa bu doon ci lu jëmul ci yàlla sax ki bëggul dara ci àdduna mënta sonn ci lam bëggul waaye defe naa ku bëgg dara loola jaral la te bëgg yëpp bëgg yàlla ci gën ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam. cofeel googu nag mbooleem gaa ñu baax ñëpp ci lañ dawoon jëm nga xam ne bu jëkkalante wun wogosu wun jëm ci lenn lu dul cofeel googu lu tax ñu jëm ca dañ ne mooy cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xuutul xulub wa gidaawul arwaax allahu akbar. maanaam bu fekkoon ne xol aliment bi muy war a dundee pour mën a dund mooy cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasallam sallallahu ni muy dundee la xol di ci tabal ay leer noonu lay dundee la ruux moom sopp yonent bi alayhi salaatu wasallam sallallahu alayhi wa sallam. muy loo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne amuloo ko wala iyaadu billah yaa ngi dox ci lëgg-lëgg lëndëm ci géejug lëndëm dañuy wax ne sax ku ko ñàkk bu ñu lay tudd mën lañ laa limaale ci way dee yi maanaam ndeeluy dox mooy ku xolam sallallahu alayhi wa sallam nekku ci kon cofeel moo jiitu ci lépp lu mën a doon cofeel googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi nga xam ne sunu boroom bëgg na ko yonent bi alayhi salaam moom ci jëkk xam ne nit mënatu la tagg wala nga bëgg yonent bi lu toll ni ko suñu boroom bëgge ak ni ko suñu boroom tagge ndax bëgg koo tax li mu bind ci mbindeef ni mu toll mu tànn ko ne ko yaa ma gënal kon cofeelam rek a tax waaye cofeel gi mu am ci moom moo tax mu doxale ko digganteem ak mbindeef yi nga xam ne lu mu leen jët moom yonent bi alayhi salaam da ngeen ko jàpp waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi mooy seen roy téefit bi nga xam ne ci ngeen war a roy moom alayhi salaatu wasalaam yonent boobu nag cofeel gi nga xam ne moom la gaañu baax ñëpp doon am ci moom am ci yitte xam ne yoon yu ñu war a jaar pour mën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sopp ko cofeel nag mooy aju ci dara rek nga xam ne boo ko gisul mu wéetal la wallaahi. boo ko gisee wétali ko boo ko ñàkkee mel ni ku nekkatul allahu akbar. mooy li nga xam ne it boo ko amul xol bu dëkk ci ay lëndëm ak njàqare ca ngay nekk nga xam ne ab cër la bu rëy ci doomu aadama ngir mu mën koo dunde cofeel googu nag day am lu nit di bëgg bëgg lu rafet wala bëgg njekk wala bëgg jikko ju rafet kon ku gën a yey ci bëgg mooy yàlla ku gën a yey ci bëgg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa gën a jekk ñëpp ba noppi gën a bëgg lu jekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi moom la yàlla gën a jekkal ci lépp ba noppi ràng ko jikko yi gën a mat gën a rafet ba noppi mu doon ki dàqa jëf njekk jëmee ko ci mbindeef yëpp cofeel googu nag sëñ Tuubaa dafa wax ne nit ki luñ ko mën a may cofeela ko gën ci moom maanaam bu ñu jëloon asamaan ci duy ko ba mu fees ci wurus ak xaalis yàlla tàbbal ci sa xol cofeel moo ko gën ci yow cofeel googu mooy li saxaabatu rasul doon dund cofeel googi day wërteef ndax yàlla moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a yey ci jullit ñi ci seeni bakkan nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëmatul sax di nekk bànneex waaye farata la nga xam ne suñu borom moo tabbal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam warteef gi mu nekk nga xam ne mënut a mat ci jaam bi jullit bi te amul cofeel ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam ñu ne nag kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat mooy topp ko ndax màndargay cofeel day am luy feeñal bëgg loolu bëgg naa yonent bi rek ci salaam mi am na ay màndarga yuy tegtale ki bëgg yonent bi ni muy mel ci jikkowoo jikkoom roy sunnaam dundal ko defe naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ahya sunnati faqad ahabbani
wa man ahabani kaana ma'i fil janna sallallahu ku dundal sama sunna kooku bëgg na ma wallahi waaye ku ma bëgg ma ak moom ñoo bokk nekk aljana ëllëg kon cofeel googu lu am solo la lu rëy la loo xam ne jaam bi dana ko mën a xam ñu ne kon cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mahabbatu nabi ibadatun azima maanaam ndek bëgg yonent bi jaamu yàlla gu mag la nga xam ne dañ ciy jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala di ci jege yàlla te moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kennu gu mag la ci kenn yu gëm yàlla yi moom bëgg sallallahu alayhi wasallam ndax borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ne annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim kon nit ki yonent bi moo gën a yey ci ñëpp loolu la sëñ Tuubaa di wax ne yaa man lahul amru kulli wahmini abada wa salli da'ban ala man hubbuhu furida kon bëgg yonent bi farata la farata jooju bëgg yonent bi alayhi salaam nekk nag Sëriñ Tuubaa wax ne man lam yuhib rasulallah sayyidina muhammadan sayyidi saadati salmadat fa jaahilun xarrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanun mahal badad Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sangub sang yi ñi baax ñëpp kay seen sang mooy rasulullah Sëriñ Tuubaa nee na fa jaahilun nee na ki def loolu dafa réer waaye yéemu ca kat war na ko lu ko war xelam xolam te ci lu mu koy jural gàcca ak tasaaroo rek la koy jural muy ñàkk am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu lan lay jur day indi ak jub bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu lan lay jur day waral nit ki amuk boyalu fi ne liy tinki jaam bi ba doxam jëm ci yàlla yomb mi ngi koy amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy waral sunu boroom wax ne subhanahu wa taala ñi ñëw indi ak dëgg ñooñe kat te dëggal ca lañ nekkoon ñooñee ñooy way ragal yàlla ya waaye lan la leen di juróon lahum ma yashaa'una inda rabbihim xam nga loolu mooy indi ñu naan diw am na kun fa yakun ak bu nee na am mu am ak léegi la nga gis su taxaw fee di wedd naan loolu kenn waru koom déedéet yàlla nee na ñi dëggal te ragal ma te jëfee ñooñe nag lahum ma tashaa'una inda rabbihim luñ bëgg fa yàlla rek mooy am wallahi loolu alxuraan la wallahi luñ bëgg fa yàlla mooy lan lu tax lu saalika jazaa'ul muhsinin yàlla na loolu lay fayee gaa yi rafetal kon ndakee bëgg yonent bi dana wommatal nit ak jub wommatal kooku ragal yàlla ba may ko loolu boo gisee sëñ Tuubaa di wax ne yaa malikal mulk li wasaxta duna jawan fil mulk wal malakuuti dëgg yàlla mu mën a fii ci mulkook malakuut am sañ-sañu di fa traîner ni ko soobe mooy li yàlla dëelee lahu ma tashaa'una inda rabbihim allahu akbar ah yàlla ko wax di tey par exemple ki moom kër gi bu ne woon ku respecté normes yi di xëy heure di wàcc heure liggéey ko ba ren di déwén danaa la may liberté boo fekkoon journaliste bu takkee karawaat nu jaaduwul sax mën a la tekkil boo defee nangam mën a nangam parce que sa liggéey la ko may koo ne tekkil sa karawaat ak da ngaa yéex a xëy ak bu dugg la ko may mooy jëfa la ko may lay tax nit am indépendance ci suñu borom ba mën a wëndeelu mooy fii dëggal ragal yàlla jaamu yàlla yàlla bu dee boo ko jegee ci jëfal ko li mu bëgg doo am ci moom benn cër kon lu muy jëree sonn ginnaaw ku topp ko adduna sax mu fal la defe naa xanaa du këy du waay bëgg rek président koy signé kon ana ñim samp ci yeneen cellules yi ngir ñu mën a taxawu la ci des bu ñu connecté wutoon ci gouvernement bi noonu lay mel yàlla bu amut ay xejj ba xejj yàlla yi sañ mën a def lu mooy lu ay bëgg ci yàlla lay jógee directement kon lu jaraloon yónni yonent ñuy rey nit ñuy dee day yónni borom yi xam-xam nit ñuy wét jëlu ko woon di bu bopp kon nañu bàyyi xel ne sunu mag ñi bu ñu leen bëggee dingat du ñu am fu ñu sukkandiku waaw du ñu am fu ñu tukkandiku loolu lay jàngale mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jub lay jur jubug ragal yàlla may la liberté nga mën a am nag indépendance bu bëndeelu ci nguuru yàlla gi te loolu mënoo koo jaare lu may ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay am lu muy jur ci jaam bi mooy dafay suuxat ci biir xolam garabu meññet mi muy jur mooy branche wu ci biir ay cëram ba yóbbi ko sawaru mën a jëm ci yàlla ki yonent bi cofeelam ne ci moom fi ne du tayeel jëm ci yàlla mukk ki naan doosub leneen mën na koo jural cawarte ku def denn mu mën a def 10 fekk la mu jëfandikoo ko waral waaye ku cofeelu yonent bi ne ci biir xol dafa lay may force mën a jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala yonent boobu nag bëgg googu nga xam ne sëñ Tuubaa bëgg na ko daf ko jëlee xool saxaaba yi ni ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool sidna Abu Bakrin as-Siddiq defe naa kenn mënta misaal bëgg yonent bi alayhi salaam te ñëwuloo ci sidna Abu Bakrin as-Siddiq defe naa jàngkati histoire yi xam nañ keroog waxuma dara jëkk wuy ji gi mu ko wuy ci ab wooteem dëggalal ko ci lépp waaye da ngay indi histoire gàddaaye Makka jëm Madina Makka ak Madina 450 kilomètres diggante bu sori la keroog bi ñuy gàddaay
yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abubakar day dox jiitu ko daal dina wóorul ndax mën naa am dara ne ci kanam bu doxee ba yàgg mu ne mën nañ koo bett ci ginnaaw daw ñëw ci ginnaaw allahu akbar bu doxee ba yàgg mu ne mën naa am ko jóge droite mu daw ñëw ci droite ba yàgg mu ne baa kee jóge gauche mu daw ñëw ci gauche cey bëgg mujj daf ko boot Seydina Abubakar ngir cofeelam ci yonent bi alayhi salaam sallallahu alayhi bi ñu ñëwee ci xunti mi lu xew dana yonent bi taxawal mu taxaw mu yéegal boppam bale ko ba xunti mi set mu simmi mbub mi mu yoroon moom Seydina Abubakar sakke ko pax yi ba noppi ne yonent bi boot yonent bi tàbbi ci biir xunti mi tàllal ay tànkam yonent bi sonn na ci dox bi mu jël lexam bu sell ba teg ko ci pooju Seydina Abubakar di nelaw Seydina Abubakar fi mu tàllal tànkam ndeke am na pax moo xam ne jaan a ngi si mu sakke ko tànk bi jaan ji di fet dangar ji di yéeg Seydina Abubakar nu ngu wute yëngu ndax Rasulullah mi geggoon ci ab poojam di nelaw allahu akbar jaan ji di fet ba dangar ji yéeg ñaqu Seydina Abubakar toq ci kanam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yëglu laaj ko lu mu doon ne ko daa am lu ma laal mu door koo ñaan mu sedd ci moom ba ñu àndee génn mu laaj ko ana sa mbub mi mu ne ko sakkee woon naa ko pax yi keroog la ko yonent bi ñaanal yàlla ëllëg fa may ne ci maqaama naa fa ànd ak Seydina Abubakar allahu akbar lan moo may loolu Seydina Abubakar mooy cofeel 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 moo mayoon loolu Seydina Abubakar as-Siddiq ana Bilal ibnu Rabah bi yonent bi génnee àdduna dafa dem Sham moom Bilal waaye ñëw na Madina benn yoon bi mu ñëwee lan la xew nodd jot mu nodd Bilal moo daan nodd waaye bi mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad mënta eggale rasulullah rongo ñu sotti ko mu jooy Seydina Abubakar jooy Omar jooy Ousmane jooy Ali jooy Madina gépp maasandoo di ni ab mbott di def ci déeg ñëpp di jooyandoo Madina gépp di jooyandoo ci fàttaliku seen sang bu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu moo juróon soxna soosu keroog Uhud bi ñu reyee baayam rey borom këram rey càmmiñam ba mu ñëwee laaj ana sama borom kër ñu ne ko faatu na mu ne ana sama baay ñu ne faatu na ana sama càmmiñ ñu ne faatu na mu ne ana Mustafa ñu ne ko rasulullah nga ne mu ñëw ne ko kullu musibatin ba'daka julalun lu mbir diis boo fi nekkee rek woyof na ñàkk gi baayam yëgatu ko ñàkk gi ndeyam yëgatu ko ñàkk gi dara yëgatu ko ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la bëggoon ana imaamu Malik boroom xam-xam bu rëy boobu bu ma saa tudd yonent bi day sëgg na cell ba ñu nekk ak moom ci jataay bi dañuy jaaxle bu ñu ko laajee lu tax mu ne li may yëg boo leen ko xamoon doo leen ma laaj lii may def lu ko waral te bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam moom ana ñoom Jaafar ana ñoom ana Sidna Ali karamallahu wajhahu ana Sidna Ousmane ibn Affan ana Sidna Omar ibn Khattab nga xam ne keroog bi yonent bi wàcce génne àdduna dafa paralysé wax ne bu kenn wax ne Muhammad génn àdduna kon cofeel googu moo woyoon ci sahabatu rasul ñu am yitte jooju ci bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam di ci dox noonu ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu Sëñ Tuubaa daf koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donn gi mu ko donn dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gii ma la bëgg sama biir xol lim ma jëkk a jural mooy lu waay di war a bëgg ba loola dox sa digganteeg bëgg la loola laa bëggatut man lu waay di bëgg ba tax loola dox sa digganteeg bëgg rasulullah loola la bëggatut jiital tey soxna ay doom wurus xaalis naari góor lu waay war a bëgg sa biir xol rek amul place ci xolub Sëñ Tuubaa maanaam bëggul doom bëggul dara bi man bi xubbihi nasiitu layla waaw wa dahaban wa fidatan wa xayala allahu akbar ci Sëñ Tuubaa azaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada allahu akbar li far ci biir xolam ba amatul lu muy bëgg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaadimu rasul yonent bi rek la bëgg doom ci xol déedéet mu ne mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahliina wal walada sama xol bii de doom amu ci wàcc waay ak ni doom neexee amu ko ci da ko da cee faru moo tax daawul foofu doomam du seen doomam ree du ko def yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam rek li gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa xàmmeetul benn guu ndax rasul xam nga nit mën naa bëgg bay kiris di daanu mais dem ba xàmmeetul suukar ak kaani ndax bëgg rasul la amatul benn guu bu mu masee ndax yonent bi alayhi salaam ñu bëggoon allahu akbar nga xam ne amatul dara lu muy bëgg wala lu dul yonent bi alayhi salaam bëgg googu mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu mën koo fàtte loolu lépp man koo jeex ci moom lépp moo waral mu wax la ki mu bëgg mooy kan
ak lu tax mu bëgg ko ak kii la sopp kan la waaw waaw kan la sopp daraja bi ko yàlla jox inna ibna abdallahi faaxal xalqa lafzan wa maanan wa xalqan wa xulqa sallallahu alayhi sëñ Tuubaa nee na doomi abdullahi ji moo kawe bindee fii ci wax ak ci maana ci jikko ak ci bind muhammadun zaharat jahran siyaadatuhu li kulli xalqin suhuru shamsi wal xamar sëñ Tuubaa ne ni jant bi naan dang leer la weer wi na dang leer la ni la rasulay gën a ñëpp leere sallallahu alayhi wa sallam man zanna anna al muntaqa mislul wara fa wa xumnun qalbuhu ma nawwira ku jort ne sama waa ji ma bëgg kel mel na ni moom waaye dofa ngoog boo xam ne xol ba dafa kaste wu daree leer nekku ci fala taxiis ibna abdallahi bil fudala inna al kawakiba yuxfi saasina maaru sëñ Tuubaa nee na waaye bul dendale doomi abdullahi je kenn billahi bul ko dendale sax ak i bidiw bul ko dendale ak i weer ndax ay bidiw danañ tabbi ci seeni kër suux te rasulullah ak reeram day jolli waxtu billahi bul ko dendale kenn sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii ma bëgg man wa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wala mislu xattu lan yura waram yura fi cheim rasulullah na bind ba mel ci jekk sëñ Tuubaa nee na noonu la mel ci jikko sallallahu alayhi wa sallam jikko ji dafa mat bind ba mat nee na ku mel ni moom kenn mësu koo gis muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya mughniya nee na jën وفاق جمل والحد